lum liguel geel way ken liguey ko fi ñun lan la lañ ko mënal diko ñaanal diko yokko tan parce que lu mbeug geel way rek ñu la ñoo xam xam nañ ciobelum ci bir geel way ko buñ démé bay fété club dekk bi ko mom grâce à mom la té buñ amé fit di wax ci ay micro wala am ay fit di wax ci tour geel way ko grâce à mom la ko mom tay buñé en tant que prêt buñé en tant que mom borom bëss bi ko manam li rek doyna ñun nak li lañ mën wax lañ mën xam nga suñu sañon sa buñu wax mais ñepp xam nañ carrément la jox sama digënté ma ak mom mais li tay geejé way la autorité yépp lañ fi ñëw ñi ngi ñaanal ñepp ñëw opposition parti au pouvoir ñepp ñëw mais tay mom bëgg nañ parce que borom bëss mo ñëw mais la jox borom drapeau zone bleu bi borom club ZC bi nitu geejé way diko remercier bu baax ci délégation bi diko tan baax baax andak wëz ak ndayo mu nekk délégation mooy délégation président la du ministre des sports inshallah ci katanu yalla aussi mom dafa xaw genn nekk ci yoon mais bu ñu guddi guddi néna bu télé dugg Dakar dina fi exi comme ñun dañuy télé ñëw rek peut-être pour dalal xel yu askan wi ñu xamné président la du bu ñu gisé rek xamné né mom aussi manam mi ngi fi ma sha Allah di rafetlu initiative bi di leen remercier bu baax di leen encourager di leen wax né ni kessa la ndaw bo nekké ci dëkk da ngay marqué sa empreinte yeen yeen ci liguey bobu kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax né yalla yalla def jamm ñu sété ko ci jamm mu bañe yëm ci année bi inshallah ñu def koy année année jërë ngeen gëm natulla ci man di ko may ci ma gëm gudul lolu lu ko may rek amu jëgëm jëgëm ku ma dul ñu dal la tégal ko defé nak tékki ci dila xalé la ta dox rab rab gum yalla tam
Boy, soon you just have to let go.
Hey!